ñi ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di leen siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Galas Mbacké Kaltoum nekk tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci département de Mbacké waaye di nuyu mboolem kilifa yi mu fi àndal yëpp mën nañ cee tudd Serigne Issa Mbacké mi nga xam ne mën nañ ne mooy dalal Serigne Galas tey ndax ñëpp xam nañ ne fii la bokk waaye yëf yi lépp day benn moo tax mu féete ci Serigne Galas ñun ñu wuutu ko ci beneen côté bi di nuyu Serigne Xaban Mbacké mu Serigne Modou Boussa Dieng ak Serigne Abdou Khoudous Mbacké mu Serigne Cheikhouna Serigne Abdoulahat Djili moom nga xam ne daanaka moom mënoon naa dalal Serigne Galas ndax ni ñu demee waaye di nuyu mboolem délégation bi yëpp ci turu coordination wu parti Rewmi Touba yëpp xam naa kàddu gi daanaka mënoon naa ñàkk ndax sama frère Moustapha Ndoye li mu wax doy na sëkk pour ñu mën cee yam waaye dañuy yëkkati kàddu yi cant jëmale ko ci Serigne Galas Mbacké Kaltoum ndax lii mu def nii tey dafa bari lu muy symboliser dafay firndeel ne moom charge bi ñu ko jox xam na lan la ndax defoon na déplacement ci pré-campagne bi ñëw ba suñu kër ñu dajale fa ay quelques responsables ñu daje waxtaan engagement yi ñu jëloon waxoon nañ ko foofu te yaakaar naa ci logique boobu la ñu nekk di ci dox mënoon na ne loolu doyoon na mu yamale woon ko foofu mais mu jëlaat engagement déplacé wu ñëwaat fii ci suñu quartier général ñëw ne daf ñuy seet si ñëpp gis campagne bi ni mu déroulé yaakaar naa ñi ngi ci njeexintal gi bu ñu génnee ci semaine bi dernière semaine bi la ñu dugg donc ñi ngi naan ñi ngi ci li gën a am importance mooy fi campagne bi di jeexe ndax campagne bi 21 jours la ci biir 21 jours yi jour bu la ci raw dootoo ko dabaat donc jour bu ci nekk war nga koo xool 24 heures yi nga xamante ni mënoo muusa ko màcc ba def ko 25 heures lan ak lan nga ci war a def li si jiitu ci liñ ci war a def yaakaar naa ñëpp gis nañ Rewmi Touba ak engagement bi ñu jël ci biir coalition bi activités yi nga xamante ni ñi ngi koy def ci biir Touba di dem ci biir nit ñi di waxtaan ak ñoom te jàpp nañ ne liggéey bi loolu la mooy dem jege ji nit ñi loolu mooy cëru parti Rewmi ci biir coalition bi ndax suñu kilifa muy le président Idrissa Seck lim ñu wax mooy sama njaboot ak njabootu président Macky Sall benn la du ñaari njaboot loolu la ñu xam loolu la sëñ Galas xam moo tax loolu la ñuy doxee mburoog soow bi loolu moo ko andi donc ñun engagement boobu la ñuy jël lépp lu ñu war a def ci campagne bi ñu ngi koy def yaakaar naa ñu ngi ci miiw campagne bi mais bi ñu commencé ba léegi activités yi ñuy def ñëpp teg nañ ci seen bët mais duñ ko wàññi dañ koy yokk li tax lu bari la bi ci jiitu mooy enjeu wu élection yi ak fi mu toll le président de la république muy président Macky Sall ñëpp xam nañ ne élection bi élection bu am enjeu la ñëpp xam nañ ne aussi président de la république élection yi ko ñor la ñëpp xam nañ ne gagné Touba aussi lu ko ñor la te lu war a mën a nekk la ndax lu baree bari ku dëkk Touba ku nekk war ngaa am ay xalaat yu baree bari war ngaa xalaat jóge Dakar ñëw Touba def 1h30 aksi jaar ci autoroute boo xamante ni doo laal xeer doo laal dara kooku yaakaar naa war naa rusa élection ñëw mu ñàkk votel président Macky Sall nit war naa jommale boppam romb hôpital bii nga xamante ni hôpital niveau 3 la ñu dippee ko Cheikhul Khadim président Macky Sall defal ko Serigne Touba mu toll ci presque 40 milliards nit war na ko rusa romb ne duma votel président Macky Sall wante inondation yii nekk di ñu sonal ñëpp xam président de la république engagement bi mu ci jël ci Touba dégager 23 milliards def ko ci Touba pour dakkal inondation boobu
loolu war naa tax lépp képp ku nekk Touba voteel président Macky Sall noonu laa si mën a tuddee yeneen ak yeneen yu baree bari mais Serigne Gallas Kaltoum mii dong doyoon na pour ñu voter la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar ndax lu baree bari benn rek laa ciy jël comme témoin ndax bu ma doon wax ci Serigne Gallas mën naa cee wax lu baree bari mais tey dañu àndoon yàlla dafa dogal ñu àndoon ci suba am kilifa gu ñu ziyaare ji woon mais kàdduy témoignage yañ fa dégg te fu ñu demoon ci kilifa gu man di doon loolu lañ fay dégg xam nañ ci moom lu baax lu baree bari mais des fois da ngay dégg ci moom lu lay bett ndax da nga naan lii nu ko nit di xalaate te moom noonu la koy xalaate di ko def muy bi ñu demee tey Mbusoobe ci kër Serigne Afe Bousso ñu dégg fa ay kàdduy témoignage ci Serigne Gallas kàddu yu rafet a rafet kàddu yoo xamante ni nit ku yiw noonu lay def te bëggul xëy na ku ko wax xëy na bu ko sëñ bi waxul woon moom du ko wax ci lu baax loo xamante ni mi ngi koy def noonu lañ xamee mu koy def ci penc yi Serigne Touba yëpp kon Serigne Gallas dong jar na ñu voter la coalition de la coalition Benno Bokk Yaakaar kon nag damay ñaax bépp responsable bu parti Rewmi mais bépp responsable bu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu jël engagement ferme ci lii ñu nekk ndax lu yitteel président de la République la rawatina nag la jeunesse ndax Djily Mbaye wax na ko léegi politique buñ koy wax li ëpp ci liñ ciy def jeunesse bi lañ ci yaakaar mais dafa am yu am solo ay facteurs yu am solo ñu bàyyi ko xel muy nit dina dem ci ay élection gagné ko ba pare perte mooy nga sonn ci 21 jours yi campagne bi dem ba jour élection nga dem tëdd sa kër nañu dem ci centre de vote yi jour élection nañu dem ci centre de vote yi sécuriser vote bi ba 18h jot mandataires yi fa nekk ak représentant de bureau de vote yi fa nekk bu kenn déplacé wu ci bureau de vote te génne wu fa PV ñun bu 21h jotee wala 22h au plus tard suñuy résultat war nañ koo xam war nañoo xam ne la coalition Benno Bokk Yaakaar jël na ndam li fii ci département de Mbacké te ndam loolu incha allah dinañ ko am kon nag kàddu gi dama koy gàttal foofu di sant vraiment jigéen ñi rawatina jigéenu parti Rewmi gis nañ engagement bi nga xamante ni jël nañ ko ci coalition bi rawatina ci wetu Serigne Gallas Mbacké ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. ñoo ngi yëkkati nuyoo bu tedd ak suñu mbokk yi ñu àndal jaratul lim ndax timis dafa jege ci liggéey bi ñu nekk mooy nekk ci campagne électorale pour waajal fukkeel ak ñeentu assemblée nationale incha allah bu république Sénégal bëgg a taxawal ñu bokk ci benn coalition bu tudd Benno Bokk Yaakaar fii ci département de Mbacké ñu ñëw tey seet si ñan la ñu seet si mooy bànqaas bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar boo xamante ni le président Idrissa Seck moo ko jiite seet si coordonnateur Mafari Ndiaye ak ñi mu nekkal te lépp nekk ci biir Benno bi ñuy jiital ci nuyoo yi bu ñu nuyoo Mafari di suñu rakk di suñu xarit teg ci doyen Omar Gueye ak Moustapha Ndoye ak soxna Aram Gueye ak soxna Jabaara Mbacké ak soxna Faama Mbacké ak sama rakk sama xarit Djily Mbaye maa ngi koy nuyu de passage ak jeunesse bi yëpp ak soxna Dabaña ak jeunesse bi yëpp kon ñu ngi leen di nuyu di leen sant te di leen gërëm li ñu fi indi tey nag mooy liggéey bi ñu tàmbali woon ci pré campagne bi ba ñëw ci biir campagne bi tey bu ñu doon évaluer dañ naan ñu ngi ci 40% bi jàll na mu des 60% boo xam ne moo gën a sax metti li jàll ñëpp di ci bokk di doxandoo ngir lan lu ñu may ndam ñeen nekk ci taxawaay boo xamante ni bii bu ràññiku la waxtu bu nekk ñoo ngi ciy jokkoo ak Mafari di xam fi ngeen toll ak ni ngeen di doxee kon day rafet bu fekkente ni dañu ñu jël def ñu tête de liste ci département bi ñu ànd ko ak suñu frère Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ñu naan ko Cheikh Abdou Bali boo ko tuddee rek tudd nga ñëpp seet si leen ci turam ak sama tur ak turu képp ku nekk ci liste bi muy Mohamed Cissé Cheikh Bara Gueye madame Ndiaye Mariama Diallo ak soxna Rokhaya Diouf
ak suppléants yi ak suppléantes yi nekk ci liste bi di rafetlu bu baax li nga xamante ni ñoo ngi koy yëg boobu ba léegi te ngeen koy dox di ko wax ci loo xamante ni mooy amal njariñ coalition Benno Bokk Yaakaar ci ubbeeku gi ci yaatal gi mais ci taxawaay boo xamante ni bii amul fu mu yem yëg nañu ne li gën a ñor président coalition bi muy njiit li mooy ñu fas yéene di def porte à porte di seeti nit ñi di waxtaan ak ñoom comme ni ko ñu bari di waxee ndax ci biir dëkk bi ñu nekk daf cee rawati am na ñoo xam ne dañoo yor seen làmmiñ ak seeni kàddu di ko yëkkati di ko teg ci deru coalition bi ak ci deru njiitu coalition bi te la ñuy wax ak li laale dara bokku ci coalition boo xamante ni bi muy investir ci département de Mbacké rawatina ci Sénégal mais rawatina ci département de Mbacké ñan la ci dugal njabootu sëriñ bi ñi mu ci dugal ñëpp kenn génnu ci sëriñ bi tey dañu naan coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñu doon seet ci Sénégal fi mu investir fépp bu Touba bi moo ci gën ci li mu investir ci dëkk bu mu dem ca lam fay tànn ndax ab dëkk boo fa ñëwee rawatina Touba jël njabootu Cheikh Amadou Moustapha def leen ci biir la ngay wut ak la ngay doxlu jël njabootu Serigne Fallilou dugal leen ci biir noppi gestu baykat yi ak sàmmkat yi jël lu bokk ci ñoom dugal ci biir xool jigéen ñi nga xool ne faj bokk na ci li nga xamante ni dana may nit njariñ ci la mu nekk nga jël ko dugal ko ci biir liste bi jël ñaari ndaw bu góor ak bu jigéen nga xam ne ndaw bu góor ak bu jigéen li ñu mën a contribuer ci li ñu nekk am na tàmbaliwaay mais amul yemukaay nga dugal leen ci biir liste bi kon mel na ni bi loolu amee ba noppi ñoo ñi di jóg di yëkkati ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu rafetul la naam ñoom loolu la ñu am mais li ñu am ak li fi nekk bokkul fii lan moo fi nekk ki ñu àndal di son excellence président Macky Sall bi ko yàlla dénkee réew mi ak léegi yàlla dogal na ne am na chef d'état yu ko fi jiitu naam def nañ seen kéemtalaayal kàttan ci Sénégal mais rawatina biir Touba li ñu mën ak su néew tàmbalee ko ci président Senghor jaar ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade mais li président Macky Sall jëf ci biir réew mi di Sénégal partout nag laa wax mais rawatina biir Touba gi ñu nekk bu ñu doon xool di peese ay jëf da nga naan jëfi président Macky Sall mooy ndey di bàyyi jëfi président bu fi mos a jaar tey jëf te loolu foo ko gëstu gis ko fii ñu taxaw di wax dama kàddu gi sa daf ma rëcc ci njiital ndax fii ku fi taxaw sa xel dana dem ci waa kër Serigne Fallilou ndax Serigne Modou Boussa Dieng Alaaji Modou Sa Mbacké Fallilou sa xel dana dem Daara Moussi dem ci Maam Thierno Birahim dem ci Serigne Moustapha Absa yal na yàlla dolli ay leeram këram a ngi nii ci gannaaw dem ci kër Maam Thierno mi ngi nii ci kanam kër Serigne Cheikh Awa Balla kon li mu jof ci réew ci dëkk bi ku su néew boo xoolee ci sa càmmoñ da nga fa gis tëli boo xam ne mi ngi fi tàmbalee wër dëkk bi def fukki kilomètre ak ñett te këru kilifa gu mu laalul ci dëkk bi amul ndax ay penc la wër fi mu jógee ba dellusiwaat fi mu dellusi loolu réalisation la te am na lu ko jiitu woon ndax booy jógee Ndakaaru tey jëm si Touba jàpp naa ne bu la yàlla dimbalee doo ko daw ci lu mat ñaari waxtu te Ila Touba moo ko waral te moo ko jëf wax nañ ko ci fajukaay li mu fi investir muy hôpital boo xamante ni bii amul ci réew mi bi mu ko fi defee ak léegi bii moo ci jiitu ci dayo naam def nañ fi yeneen mais ak gëdd gi mu jox bi mu def Touba amul feneen boo demee ci hôpital bi ñu naan hôpitalu Matlaboul Fawzeyni jannatu ci jamonoy Cheikh Salih Mbacké yal na yàlla dolli yërmande ci moom te tasu ci barkeem la murid yi dajale woon li ñu am te nekk bitim réew ak biir réew mi tabax fi hôpital boo xam ne ñoo ko njëkk a def ci askan wu bokk ci Sénégal dajale li ñu mën mu ëpp ay milliards ñu def ko ci benn hôpital tey boobee boo fa ñëwee président Macky Sall ca barab suuf sa fa desoon tabax na fa loo xam ne ñett te ne wala mu ñeent te jëf-jëfa jiitu woon loolu ay réalisation la boo ñëwee ci wàllu ndox ci dëkk bi daan nañ toll ci mar woo xam ne daan na yéeme rawat na bu ñuy màggal tey amul benn gox booy xool ci dëkk bi te limub ay forage ay lim laa la wax nekkuñu fa yoo xam ne dañ leen a connecté ñu dugg ci biir dëkk bi ba yàpp naa ne lépp loo xamante ni gàllankooru ndox la woon amatu fi kon léegi lan moo ci des mooy dafa nekk ci mandat boo xam ne am assemblée bu taxaw te am majorité bokk na ci li koy dimbale ba li mu tàmbali ci Touba mën ko yeggale mais li mu tàmbali ci Sénégal yëpp mën ko yeggale
kooku nag dafa laaj taxawaay naam yéen a ngi ci moo taxoon ñu ñëw seet si leen li ngeen ci doon dox gis nañu ko baax na mais nañu jàpp ne li des ci suñu kanam moo ëpp doole nañu delluwaat ci quartier yi gën a sori ba fi dëkk bi yem tàmbalee fa bu ñu xeeb fu ñu demoon ñu dellu fa li ñu war a lijjanti mooy xool wax nañ ko Touba boo xoolee li fi voté matuñu 350 000 hectares ñun war nañoo ak liggéey bi ñuy liggéey war a góorgóorlu ba bu ñu àggee au soir du 31 juillet ñu góorgóorlu ba am 250 000 hectares yoo xam dañuy woteel Benno Bokk Yaakaar te loolu li koy maye mi ngi fi ndax nit ñu déterminé wu góor ak jigéen mag ak ndaw di xëy di gont ci luy indi ndam loolu lañ doon ñëw ngir war leen ne yëg nañ ko ci turu parti bi ci turu coalition bi ngir soññi leen ñaax leen ñu gën cee góorgóorlu ba bu ñu àggee incha allah au soir du 31 juillet suñu borom defal ñu dem wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu